gis nga président Diomaye na beewa mu am fulla ak faydaam ci képp ko taxaw ngir bëgg a déstabiliser réew mi mu arrêté ko bu mu ci bañ dara nag. ñoo ngi ci alxamis fanweeri fan ci weeru mai kaddu gi Mouhamed Cissé Mouhalim lan moo fi indi débat bii ñu bëgg fee installé ci affaire militaire ak yu ni mel lan moo ko fi andi lan moo waral armée sun réew mi armée bi nga xam ne ni ñu nekk ay républicain ni ñu nekk ñoo xam ne kenn leen digg ci dara mat la ñu doon nekk exemple ci Afrique gi yëpp kan lan moo woo tax ñu dem ba automatique yi ñu bëgg a fi créer même si bu fekkee am na problème mais loolu kenn waru koo génn ci biti loolu rôle journaliste du nekk na yow loo xam ne wax ko journaliste boo xam ne lii boo ko waxee mu taaloon réew waroo ko wax mais dafa ay ñun ñoo xam ne actuellement dañuy chercher ngir taal réew mi tuut nañ ci duñ ko def gis nga wayamkuruna wayamkurullahu wallahu xayrul makirin boye boo ñu gëm yàlla suñu borom la muy dogal na ko ci ësal dañ ciy jéem a ñaaw waaye mënuñoo gis nga ñii fi nekk lay tax ñu jógewaat fe ci réew mi du seen ay pexe suñu borom mooy dem ba mu jot mu jële leen fi ku yóbbu nag jëm ci rafet te nag li ñu bëgg na jàpp ne moo xewoon loolu amatu fi suñ président boo xam ne dañ koy santas président boo xam ne dafa jubadi président boo xam ne dafa am ay lobby yu nekk ci ginnaawam ñii nag loolu nekkul ci ñoom sénégalais yi ñoo leen fal ñoo leen jox xaalis ñoo leen financé ñoom dañoo libre ils sont libres ah amuñu problème de bu fekkente ne nag ñoom ñii fi nekk journalistes yi yaakaar na ñawoon ñooy ñii dañuy rax seen bopp il faut ñu bàyyi xel loolu li ñu bëgg mooy taal réew mi pour seen propre intérêt la ñu war a baax problème dañuy fekk fu dara newul ñoo nañ ko man bu ma déggee ñu naan dañuy jëf pexe ngir jéem a tàqal Ousmane Sonko ak Diomaye dama naan waaye ñii léegi ñoom ñoom lu ñu bëgg léegi kon ñi bëgguñu Sénégal ay xale maam du ñuy xale waaye ci waxin ñi fi nekkoo nekk ñu leen mag ñëw ngir andi wut pexe ngir bëgg Sénégal baax bëgg wut solution ngir réew mi avancé te kay acte yoo xam ne acte concret la malgré kenn matut léeg-léeg nga def ay njuumte mais yow bu fekkee Sénégal moo la ñor kee da ngaa war a apprécier taxaw di surveiller boo gisee lu jar wax nga wax bu gis mais ñoo xam ne dañoo taxaw tam rek ci ne ñii moom il faut ñu wan ne baaxuñu nangam ak nangam c'est parce que yow la nga daan am bu njëkk maanaam la nga nekke woon muy caaxaan yi nga nekke woon ak naxaateeg chantage bi nga nekke woon loolu moo jeex nga jàpp ne ma nga continuer di chantage il faut président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu sévère ci yenn yi buñ ci bañ sax ko dictateur ngeen am na débat yoo xam ne ku bëgg a essayer dañ laa war a jàpp parce que ñii taal réew mi lañ bëgg ñaata yoon la fi ñaata yoon laa fi xëy dégg président Macky Sall def décret ñu ne maître sàngam jëlee nañ ko fee yóbbu nañ ko fee nangam ak nangam te mës a jur façon débat yi mel nii sëñ bii nga xam ne moom lañ déplacé fa mu nekkoon te dégg naa ko jàmbaare la ñu déplacé ko moom dégguñu ko wax benn yoon ñu bëgg a wax ne daa mer bëgg a créer mer bëgg maanaam ñaare ba itam mooy xanaa moom fa mu nekkoon moom rek moo fa mës a nekk pourtant fa mu nekk am nañu fa nekk ñu ko fa jiitu woon benn dañoo retraité wala ñu jëlee leen fa rek xëy nekk général dafa am ay garde yu muy jaar ba ak nekk général mais xanaa kon loolu yooyu maanaam doo xam lii lu muy niru ay journaliste yoo xam ne du ñu ay journaliste sax man yenn yi sax man wallaay bi seen ma wax man du ma journaliste mais yenn yi sax jomm naa ko kenn jàngalu ma formation journalisme kenn jëfum yenn yow uma ki dara mais am na yoo xam ne man jomm naa ko man su may wax damay wax mu objectif su may def damay def mu objectif ma ànd ak Diomaye ma ñàkk ànd ak Diomaye bu ma amee xabaar même si mu positif ci Diomaye dama koy wax na mu ko xalaatee su ma ànd ak Diomaye ñàkk ànd ak Diomaye mu négatif dama koy wax ma ànd ak Diomaye ñàkk ànd ak Diomaye sama xalaat bu libre dama koy wax critique baax na mais critique objectif dafa am solo mais tamit opposé wu dafa am ni ñuy opposé wu mais journaliste rôle am du opposant bay créer ay problème ci réew mi pour lan sa propre intérêt sénégalais yi bëgguñu loolu yitewuñu loolu duñu mas a wax ci li nga xam ne mooy intérêt askan wi débat def benn débat ci wàllum économique ci wàllum nangam mais santas guddi santas bëccëg jàpp ne si loolu mooy doxal réew mi boo bëggee nag taar réew mi di indi ay articles yoo xam ne articles yu ñaaw la loolu fan la tegee gis nga boo ñu ne leen ay dictateur ngeen boo ñu ne leen ngeen nangam waaye am na question yoo xam ne moom bu ngeen ci sévère du ngeen gouverner am na question yoo xam ne faaw ngeen sévère bu fekkee nag ay attaque ay critique ak yooyu noonu mais affaire armée lan moo tax ñu bëgg ko indi débat ci réew mi pour lan dañu koy def seen intérêt boobu képp moo tax ñu koy def loolu pour la tegee yow daal jàpp nga ne yow réew mi yow rek yaa fi baax say mbir daa war di dox lépp lu gudd fan bu doxut nag nga bëgg nga taal réew mi pour lan yow xam nga gën 18 millions Sénégalais yi fi nekk xam nga yow dem créer benn article dégg ngeen ni ko waa ji waxee créer benn article pour bëgg wax ne kon conflit dafa am ci diggante premier ministre bi ak leen ci armée bi pour lan sa propre intérêt léegi loolu lu muy ñuru loolu yow léegi yow information ngay joxe wala yow da ngay jaxase yow lan mooy sa rôle
Sénégal da ngay dem bu mujj sax yow doo xamante lan mooy tas xabaar moom maanaam da ngay mujj yow man da ngay dem bu mujj doo man léegi ba ca maanaam tas xabaar moom man ni ma déggee tas xabaar man ni ma ko déggee sama xel mu gàtt ni ma déggee tas xabaar ak gars yi ni ñu koy defee comme si que ñoom jànguñu man li may ñàkk solo man Mouhalim xam ne du moom journaliste te loolu damay sax suuf dama koy wax ndax dama bëgg ñu xam ne su ma ko demoon wax ko mais li may xam ma xam ne man maa ko xam man nga yàlla dogal ne yàlla dimbali na ma xam ko te naka ci pat du ma ci wax kenn du ma ci dégg wallahi aka bari léeg-léeg nit yónnee ma loo xam ne ma xam ne lii jaan léegi amul solo ma téye ko du ma ko jàllale bari na xabaar yoo xam ne léeg-léeg kawit saa xabaar bind ko fekk man xamoon naa ko Touba gi ay mbir am na fi kawit saa xabaar bind ko man yëg naa ko léeg-léeg ma wër ci sur internet yi ba gis benn article boo xam ne xam naa ne lii article bii ba sur internet moo ko bind de mais xam naa ne Sénégalais yi boo dee xool 10% rek ñoo mën a xam lii ndax France lañ ko bind wala kon 20% ak man Mouhalim su ma ko defee wolof 60% wala 80% yi doon Sénégal yi yëpp nekk ci réseaux sociaux yi danañ ko jot léegi bu ñu ko jotee ban njëriñ la am ban njëriñ la am dëgg la nag nit mu tut il faut parfois ngay juum jàll loo xam ne wala ndax adduna bis ngay jàng mais man damaa jàpp ne tas xabaar bu ñu koy wax mais dafa am lu ñu war a dafa am lu ñu war a génn ci penc dafa am lu ñu war a téye dafa am lu ñu war a nu ñu war a doxale mais affaire armée débat wu armée ci réew mi ñu bëgg ko fee installé pour lan te d'abord yow yi mi koy installé li nga wax amul ndax dégg nga li waa ji wax nee na am na article bu ñu bind wax ne Ousmane Sonko wax ma kan dañoo am problème te nee nañu kër see xabaar gi ñoo ko bind nee nañu mosuñu bind loolu pour lan yow te kii man li may gi jaaxal li ma gi métti du loolu de mooy ki koy def moom boppam moo tax mu koy def maanaam moom intérêt boppam képp moo tax mu bëgg a taal réew mi moom daal poosam daana ceebam daana niin a tut kon naa déstabiliser réew mi xanaa moom moo gën Sénégalais yi kenn nit si 18 millions Sénégalais kenn nit ay mbiram doxa tut mu ne kon naa yàq réew mi pour lan ñoom ñëpp gis nga am na loo xam ne état bi daf cee war a sévère daf cee war a dem ba sës ku bëgg a déstabiliser réew mi wat na ci affaire armée dañ leen war a jàpp tëj leen léegi kenn xamul lu muy ñur nag fisc bi li ñu amel fisc bi ñoom kër say xabaar yi fi nekk am na ñoo xam ne amel nañ état bi xaalis bari nañ ko fay ba nga gisee réew mi léeg-léeg yu mel noonu di fi am parfois la koy indi mooy yow da ngay amal état xaalis war koo fayoo ko léegi nag bu état boo xam si moom xam ne intérêt boobu moo ko tax a jug dafay bàyyi sëñ bi nga di ko xalamal mu bàyyi la ak impôt bi du la ko laaj ki taxaw nag ngir wax dëgg mën na ko fay ma sama impôt loolu rek moo fi am affaire chantage la dégg naa soxna soosu may mën na nur fay naa dinaa waxtaan président Diomaye moom mbir mi li ñu ci wax dafa leer loolu c'est pas normal man xam naa leen yow nga waroon a fay téeméer maanaam nga waroon a fay téeméer fay juróom-benn fukk juróom-ñaar fukk ñu baal la lee pour ñu laa baal dara sax mais au moins nga fay dara mais fayoo ñu la baal pour lan da ngay fayee ko ci ndoddu Sénégalais yi ñu la jox aide à la presse ay nit bu ñëwee bëgg ci yow dara nga fayee ko leen xaalis bari ci Sénégal te yow nga war a fay impôt doo ko fay loolu fan la tegee te buñ jógee baadoole yi sama classe yi nga xam ne yoruñu tous borom sereet yi borom ñàngam yi nga xam ne ñoom lañ gën a sonal bu doo xool Sénégal ñi gën a néew doole ñoo fi gën a sonn gis nga réew mi ñi néew doole ñoo koy doxal Sénégal ñi néew doole ñoo koy doxal mais ñi am doole lobby rek ñu bari ki ñoom lobby rek kenn ki ñoom koo xam ne jàpp nga ne maanaam daal fu ñu nekk ñu def pexe doyu la wun yërëmun Sénégalais yi ba noppi itam ñi am doole képp ñu dimandi seen biir dañuy fekk koo xam ne ab jàll la yor jàll ñu ñëw di ko jàlle waaye yow ki nga jàll am na comme demel koo xam ne suba amul dépasse mais xalaatu yàlla yi di jox ko ñaari junni wala ñeenti junni waaye mën ngaa ñëw fekkee amul jël nga yëkkati ñaari millions ñetti millions ñeent na ko am yooyu loolu jikkoy lu mu nañ fay impôt yi nañ ko fay de bu ñu leen ko baal de bu ñu leen ko baal heureusement ba nga xam ne sa décret bi si ñëwun ko impôt yi nañ ko fay de